كازان مرسي من ديالي راه تجور على بال ما ننسى شي شوني فيزا وباسبور من كازان مرسي من ديالي راه تجور على بال ما ننسى شي دوني كونجي xam nga li tax ba bëgg ngeen fonk koor koor weer de promotion la moo tax papa man xamul lu la bëggoon a laaj boo wooree bu la neexee nga bañ a naafila wala. waa ji yow ñàkk naafila yàqul koor dégg nga. ok. ñàkk naafila yàqul koor waaye nag naafila ci koor mu ngi mel ni ku solo ba jëkk toilette est-ce que bu ci dóoree parfum du neex. oui. waaw da ngay amaat caaj. kon naafila dafa rafet ci boo bëggee woor. lii c'est important. c'est important. te it naafila xam nga du obligatoire yow yaa jël sa coobare bopp ni maa ngi jaamu yàlla ci ay rakk yu ma tegul. yàlla accepté la ko muy lu sax. ok. te nag naafila weeru koor dafa wuuteeg naafila weer normal weeru koor weer la de promotion leneen la loo ci def dañu koy multiplier. kon bonus la. bonus ah doom yaa neex a jàngal. te koor nag dafa dafa am ay degré. dafa am sawmul xusuus. ak sawmul xusuusul xusuus. ak sawmul xusuusul xusuusul xusuus. ñu ne waykat rek lañ dese de. papa. waaw loolu daa am xam-xam. soomul xusuusul xusuus loolu lu muy tekki. xaw ma sawmul xusuus. mooy ñi nga xam ne seen koor dafa yem ci rek ñàkk lekk ñàkk naan. ñoo ñooy xusuus. nit ñi mooy xiifal daal. xusuus. waaw xusuus. sawmul xusuusul xusuus nag mooy ñi nga xam ni passé nañu ñàkk lekk passé lañu ñàkk naan. ñoo ngay waral seen làmmeñ di waral seen i bët di waral seen i nopp ak seen i tànk ak seen i loxo. ñooy xusuusul xusuus. xusuusul xusuus. sawmul xusuusul xusuusul nag. mooy ñooñu nga xam ne passé nañu waral gémmeñ mooy koor goo xamante ni passé nga lekk passé nga naan passé nga sax say cër mais sam xel sax yaa ngi koy wooral. booboo jafe na. loolu jagle la. ngeen baal ma de. ndax gis nga koor. baal leen ma de. waaw. yaa ngi ci diine waaye Anta Tubaab a ngi toj saal bi de. Anta Tubaab. ci naka Anta Tubaab a ngi ci kaw welo yi boole koog si defar ay siyoom di naan di pédale ka fomp lu ko neex mu ngi koy def. déet Anta Tubaab war na tey ndax démb xëdd na maa ko yóbbul xëddam ci chambre. non xëdd na attends kii est-ce que xam na li muy wax. ndax damaa wax ak moom nag. damaa wax ak moom nag. am na loo xam ne jaaduwul. wóorul de. dinaa la yëgal leen nag. Anta Tubaab. wallaay su ma demee fekk ko mu def leneen lu bokkut ak woor dina ma dégg. déet am na loo xam ne duma ko nangu ci kër. ndax Anta kon daf may bëgg a yëpp. ndax Anta déglul man maay seen bàyyi waaye waru maa yëpp. moom moo la waxoon ni day woor moom. maa ngi bu xëddam. papa nga wax ak moom ci dara rek. mun ma see décidé. waxal ak moom ci dara. du ay koros rek ay kii demal rek waaw. Anta daal dina ma dégg bu fekkee ni lii nga wax nekk na Anta dina ma dégg. waaw moo tax bëgguma nga dem fa di rayante ko dóori kurpeñ. waaye dina ma dégg nag day bëgg ëpp nag day bëgg ëpp. wuy ma waxee ma ko woon nii mu koy defee de waxee ma ko nii de. Anta Tubaab daa war a arrêté. mooy kan arrêté yi muy def te woor pour arrêté. non man pour man woor naa. woor demal ba gis Anta Tubaab ma ngay def lu ko neex te saal balaa wax. arrêté femme. tey daa mës a kontaan nag ci sekk tey. C'est chaud. Anta tamaa soxla foog nu waxtaan. moom foog nu gisee. soxla naa la lool Anta. Ah, je comprends. man mii Anta maa la soxla. Je comprends, tonton, je comprends. déedéet man mii comprendre lu ko sax. ndax am na loo xam ne foog mu waxtaanee ko yow. waaw fan yi maa ngi bëgg a waxtaan ak yow si loolu sax. Anta. tonton
man maa waroon a ñëw mais bëgguma la déranger ak yooyu garaaw voilà pour nga préparer si ndogu ak yooyu ñeenti junni la. dafa tuuti. pour lan la. après di nga préparer ndogu ak yow jënd yu baax lekk xam nga koor gi da nga war a lekk bu baax xam nga dama bëgg yow sama tonton nga bañ a déshydraté affaire yooyu manqué ay aliments xam nga jënd yu baax nga ndogu nga rattrapé li nga lekkul woon ci journée bi ak yooyu xam nga su doyul rek après man dinaa doole am na lu ma réservé. dina defoo ma lu ma lay def man de xanaa bàyyi laa yàlla rek. yàlla nga gudd ko. amiin yaa sama tonton. dégg danga may wusloo rek. ah déedéet ndax lii teguma la ko Anta. non c'est normal. Anta li ngay joxe bari na. non dafa tuuti dama ko xeeb am na lu ma denc après dinaa je vais waaw da nga entraîné nii. dama doon entraîné defar sama yaram rek. ah yéen leen de. wallaahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. sama tonton dafa dégg alxuraan rek. yàlla daal moo xam waaye man de mënu ma laa fay. yàlla baax na. yii de yaa ma ko indi loon xam nga yaa ma ko envoyé woon te compte. il faut que indi yeneen yu gën a bees. parce que am na yeneen nouveau modèle il faut ma indiwaat yeneen yu bees comme ça nga gën a defar sa yaram bañ a màgget xam nga gën a rajeunir affaire yooyu. entraîné di ñàkk xam nga ñàkk dafa baax. wallaay lii moo tax màggetu. waaw loolu defar sama yaram. man de xanaa tey nag moom ma lay jàppale ci entraînement. ay tonton maa wóor na. waaw wóor waaye mën na la jàppale. wóor bi wóorul ak kii bi de. yaa ma jàppale la kaay yaa ma jàppale la. c'est pas sûr de tonton. c'est pas sûr de. kii ñam ci biir daanaa ci ñam nag waaye yàgg na. daanaa ci ñam nag waaye yàgg na. c'est doucement rek c'est doucement rek. ñëw nu jàkkaarloo. ñëw nu jàkkaarloo. ok. waaye Anta. yàlla na gudd fan. amiin tonton. amiin. mënu ma laa fay. amiin. tonton. fais attention ku may kii tonton. damaa tarfis rek. fais doucement fais attention bu ma tiital. damaa tarfis rek. defal naa ko bu ma tiital. déedéet amul na ci. min naa ko ni. daanaa ci dama ko bàyyi woon rek. dama ko bàyyi woon waaye. tonton qu'est-ce qu'il y a. tonton lan la. tonton da ngay nii. fais doucement tonton. fais doucement. oh. yow boo fekkee Anta tubaab na mu mel sax nga yëmu ci yàlla. lu muy def day naan ay. ma nga ca welo ba di dawal teg ay siiwam bu dawalee pétale ba mu neex ko daw xelli naan yow Anta tubaab daal la ngoog. au secours Baba. dégg daa mel ni yow na ni waxu noonu de dégg dugal sekk lu ko def. Seck ne wa yow. kii moo ñàkk keesam ton papa est tombé. dépêche-toi bàyyi puusal sekk lan la sekk. da ngay nii da ngay lan la indi ndox lan la doon def ba daal mi ndoo ko def. da doon entraîné fii. lan la doon. dafa doon jàppale si entraînement bi. non man sa papa waaw sa papa lan lay entraîné. nga yii nag vraiment. bon attends moom mu nekk ci étape bi moom bokkatul quoi. may leen ko ndox mu naan. lan. dox kooram quoi kii dafa war a dox kooram. mukk kii dafa woor yow amoo xam-xam. bul ko mayagul ndox parce que ak moment bii bu naanee mën na ko indi complication. ay bon leen mën naa ne. nan ko jox jus bi mu jiital ko. waaye yow. papa waaye yow xam nga li ngay wax da ngay docteur. mais man ma toll ci étape bi. waaw mais est-ce qu'on ne peut pas l'amener à l'hôpital. moom kii dafa miir daanu lii day dal. nun ko bàyyi tuuti mu dal bu ndogoo ba noppi dina bàyyi. comme may ndox mu naan. yow loo may ñaanee ndox mi. lan nga may ñaanee ndox mi. muy. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baay Cheikh